Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te woo. Nday aca accolade ko ñëwal nga accolade ko sama waa ji yaa sañse mbuus mi laa bëgg mu teg ko mbuus waaw day toog di solo ko waa Ndeye Ndiaye sañse nga nag si Alassane waaw sa jongo ma sama waa ji dafa baax de moo ma tax a déplacé wu Dakar ba Thiès nit ku am personnalité la nit ku baax nit ku mën a wax lu rafet nit ku mën a ñaw boo koy seet rek ci Ndeye Ndiaye mii barki Seydina Mohamed jàpp ko kii dama koo naw ci benn côté ba pare du yàq naw leen gis nga ku muy àndal dalay def ni boppam dafa am fu ñu jaar man ak moom fu garaaw mu wax ma wax yu rafet yoo xam ne si laa ko jàppee xam ne kii du yàq naw leen barki Seydina Mohamed buy ànd ak yow day jël sa xol ak sa chauffeur ak lépp jox ko man du sama xarit am nañu mais nit ku baax la ma xam ko ci internet bi ñu séq liggéey man ak moom ma woo ko di ko expliqué mu ne ma non dugg na fii di defara ba man mujj gi du ma jàpp dama koo baax yaa baax yaa am personnel yow xam nga ni boo xewlee ma jël sama oto chargé ko essence jógee Dakar ba Thiès ñëw man du ñëpp a ma yëkkati du ma dem ci kenn di jëntuwuma kenn mais yow nit ku baax nga nit ku bari valeur nga nit ku bari personnel dem bëgg jëkkëram yam ci jëkkëram rek kon alsa kon Ndeye Ndiaye bi ñuy gis ci télé bi yow xam nga beneen Ndeye Ndiaye bu dul boobu kii dafa baax yow man ku ma la ne baax na rek xamal ni baax na li ma bëgg a wax mooy boo jaxasoo moom da nga gis yeneen barki Seydina Mohamed kii boo ko gisee ci internet muy wax danga naan kii dafa pànk waaye boo rofanteeg moom nekk ak moom dangay xam ni kii li Ndeye Ndiaye di suwe nekkul ci jikkoom dafa ragal man maa la ko wax man duma waxantu dafa ay millions ma liggéeyal ko ma gis lu ma naqari ma woo ko mais geste bi mu def ak defar gi muy defar naa ma non defal nii te tey bu doon seex xale yi léegi si dañ la naan waaw diw lii mais dafa defar ma xam ni kii nit ku baax la barki Serigne Touba Mbacke jaan ci pax mën na nekk ak moom parce que tegle naa semaine di ko yendu ak moom di liggéey ak moom mu nekk nit ku am personnalité nit ku baax nit ku bari valeur man du ma ne kenn yàllaa ngi nii te gisuma ko man lu ma yëkkati yombul démb dama demoon Viviane ba dama sonn tey moom moo ma tee dem Viviane ba pare tey am naa yeneen programme moom moo tax ma wàcc ko ñëw même bu ma fiy def place damay ñëw mu gis ma parce que nit ku baax la nit ku mën a ñaw la nit ku am personnalité la nit ku bari dignité la moo ngi nii toog xam nga nit dinañ la jox róor nit ñi foog ni róor boobu yow noonu nga melul yorul sax jikko jooju man lu ma la wax si Ndeye Ndiaye mi takk ko téere barke Seydina xam ma toog ak moom jouer ak moom yenn ak moom fuu mi du ma bàyyi ma fen xam na li may wax ndax bu ma woowee jotuma fuu lay woo fuu ne ma Ndeye Ndiaye mii nit la kii ku baax la moo tax nit kenn du ko jugé nit kenn du ko jugé. maam yaa ngi wax ci Ndeye Ndiaye mel ni cofeel bi dafa bari sa diggante ak moom lan la defal loo xamante ni lu remarquable la ba tax na nga jàpp ko tee ko. xam nga kii lan la ma defal xam nga jamono ji ñu nekk nit ñi dañuy jayaate duñu wax nit dëgg. te booy ànd ak nit nuñ koy waxee ànd jayante la tàqalikoo jëwante dañu dund ma ak moom ci lu ma la wax nii ma woo ko mu rafetal est-ce que xam nga li ma la wax mu rafetal te tey bu doon keneen day yàq danaan diw noonu la mel kii ak a bon ak a def nii mais dafa defaral ba ma naw ko ni moo tax ma xam ni kii kuy ànd ak moom boo teewee da ngay rafet boo wanee ginnaaw da ngay rafet nit noonu lay mel te damaa gis ci moom jikko yooyu barki Seydina Mohamed billaahi wallaahi wal kitaab dama dund ak moom loolu. moo déggee dafa mel ni dafa am ñoo xamante ni dañuy ànd ak Mame Ndiaye ndax succès bi moom am ñoo xamante ni dañuy ànd ak Ndeye Ndiaye ndax xaal alal bi moom kii maam am na ñoo xamante ni ku nekk am na lu muy wut ci ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye sa bopp waaye Ndeye Ndiaye dafa ñëw wane fulla ak fayda ak kóllëre tax na nga jàpp. Ndeye Ndiaye li ma la wax déggoo ma du sama xarit. dañoo séq liggéey mu génne xaalisam dugg sama oto génne maletu xaalis fay ma man liggéey laa séq ak moom ñu signé man ak moom contrat mais dama ko naw ci liggéey boobu parce que boo ko séenee ci internet bi wala théâtre muy wax danga naan kii dafa bangam mais boo jëflantewul ak moom doo ko xam
ma jëflanteeg moom mu nekk nit ku baax nit ku bari valeur nit ku bari personnalité man duma waxal kenn ni yàllaa ngi nii te gisuma ko man benn xale lijjantiwu ma benn xale faalewu ma xale man xale duma may lu ma amut ndax bu xale yi xëyee damay xëy bu ñu wàccee day may liggéey ñoom bu ñu wàccee man damay liggéey continuer kon kooku faalewul kenn mais kii kenn la ci àdduna man maa ko wax du ma seedeel kenn loo xam ne nekkul ci man barke Serigne Fallou Mbacke. tey nga dégg kàddu yi Mame Ndiaye wax mu jógee Dakar déplacement ak dérangement ñëw ba Thiès baax na ñëwal la ci sa xew yëkkati yi kàddu yi témoignage. waaw man damay wax ni dafa baax rek comme li ma wax sànq dafa baax rek ndax ku soxor du gërëm ku iñaan du gërëm te lii nii mënoon naa koo sekk ak moom mu nëbb ko téye ko bañ koo wax te boobaa tamit dara ndax moom it li ma sekk ak moom tamit man sekk naa ko moom gis naa ne moom it am na personnalité te respecté na kàddoom ndax liggéey lañu sekk may def kër Ndeye Ndiaye si Agraf Prod Sénégal ku ne xam na ma Agraf Prod Clara di PDG bi di sama nit ku ne xam na ma ak moom ma koy def mu jël lépp teg ko sama loxo ne man Ndeye kër Ndeye Ndiaye bi géré ko ma gis ko ci sentir ko ci ma woo ko ba ma ko woowee mënoon naa rejeté wala mu wax ma benn wax boo xam ne ndax fii bari na fi ndax nit mën nga génn génn rek yéeg succès mu yéeg sa dënn poñe say ween succès tax succès dafa garaaw te macha allah dalu ko dani ma carrément Ndeye damay ñëw mu nelaw ba guddee tëdd ma yee ko fajar laaj ko fu ngi ni duma bàyyi ma fen mu taal otoom ñëw tourneel ma ba ma pare ci moom mu dem ñibbi te loolu ku am personnalité am classe mënu ko ku ko amul mënu ko franchement ndax loolu dama ko cee téye billaay wallaay taalaaxe mu ñëw liggéeyal ma normalement alsaan sama jëkkër sax da koy wax ndax mënoon naa di tardeel tournage bi wala mu toog ba heure bu ko neexee du ñëw ndax loolu bari na fi mais defu ko yëfi professionnel la def te macha allah loolu tamit dama la cee naaw nga nekk nit ku baax tamit may gis say baax te àddina moom mën nañoo xaw ma nuñ koy waxee tëj lépp ba mu des gémmiñ man sama gémmiñ du ma ko bu ma nit defalee lu baax dama koy wax lu ma defal moo tax ma wax ko waaw soxla naa ko ñëw na liggéeyal ma normal amuma ci problème dama la ci sant di la ci gërëm wax dëgg fa yàlla yaa ngi ni jóge ba Dakar tamit ñëw si sama bis bu la neexoon bañ ko mu bañ laa dal du dëgg. mais Ndeye dafa mel ni yéen ñaar da ngeen di demalante Mame Ndiaye am na fi ay événement yow nga jógee Thiès dem fekk ci ko Dakar tey aussi tamit mu fay la li nga xam ne yow yaa ko lebaloon ndax dafa mel ni seen relation dem na ba daanaka liggéey ak liggéey ñaari nit yu liggéey seqatoo leen ko da ngeen dem ba familiariser wu seen diggante. waaw mais dafa am xewle programme am woo ma booba feebar naa tamit moment yooyu mais dama ne du ma mën a bañ a dem ndax kii li ma ji la déggoo li ma la wax nit benn affaire la lay defal nga téye ko te man damay téye nit benn affaire nga may defal bu ndaw ma jàpp la ci mënoon naa ko woo 22 appel du ma jël du dëgg ma woo ko mu jël ma ne man Ndeye maa ngi ñëw des fois ma ko jotul fu mi laay woo wax na dëgg te bu ma jotee fu mel na ni moom laa jot ci saa si mu ni man Ndeye maa ngi nii di ñëw liggéey demaat waaw dama lay sant di la gërëm ba nga xewlee sa Kazu Rajab ba nga ma woowee lépp laa bàyyi ma ne damay ñëw force ndax li ma ji la mi ngi noonu. merci. jama moo jaay ci waaw laxaat ALG looy laxatu mais Ndeye mën nga jugal ma sol mais boo jug da ngay ànd ak maam tamit dafa sañse maam sañse na de yow sama daal defar bopp bi kaay ñëwal. dañ arrière jël ko waaw ñu fal waa Ndeye Ndiaye sañse nga moo la ñëwal moo ngi nii taxaw moo la ñëwal lii waaye yow doo ma ñëwal ci lii mënu ma ko defal vidéo dama ñëwal rëkkal ma defal ko vidéo AMC mi mën na kat kañ nga may rëkkal yow AMC lii nga ñëw ëpp na de yaa mën kay ñëw fu jox ko sa numéro gaaw yaa mën na bii rob musuma ko gis fii nga dëkk Thiès di ñaw lii Thiès di ñaw lii mbaqul siso bi mbaqul ñaw bi mbaqul poignée bi mbaqul yaa mën nga ALG maam Ndeye xool ñu macha allah. maam toog leen ngeen def benn photo rek wala ngeen taxaw saa xam nga nu ñu koy defaree bu taxawee. Ndeye Ndiaye boo gisee Serigne Sall lumière yi nga yëkkati lumière yi.
xàmme na ma de. tabaski ma ana sama ñëw bi lan la ci wax man ko dina la koy indi. Barke Serigne Touba damaa gis rek sa ma. ñu ñëw nañ sax. Clara ñëw na mais benn vidéo rek. Clara daa demaat ba Dakar. déedéet fii la day dem benn vidéo rek. da ngay gaaw si mi ngi noonu di yegg. mais xool leen ni ngeen defal ñu photo yéen ñaar rek ensemble kontante leen. ah voilà merci beaucoup. lii rafet na. Mame Ndiaye. seen sori. yàgg naa laa dégg bu ndeysaan. merci. sama yaay. ndeysaan. Tonga. yàgg naa laa dégg bëgg. dëgg la. te dëgg la laa lay déggee. kaa fa tubaarkaala mu dina suivre fu mu toll. ndeysaan. benn compte bi sax sama ami. xale bu jigéen waaw Madias est-ce que Baye mooy Madias est-ce que sëgal. waaye mun nga nag dugal ma sama kapitaan nag yaa mun nag. jama moom ay may këpp. am na lu def maquillage na. man kay foog nga def dina ñëw ba Dakar. ñëwal. laa la may ko baax. damaa summeeku woon sax bay bëgg a sol yére. day njaay mii. suñu yaay bi li muy wax am na solo de. dama déglu li may wax. soxna si. déglu damaa summeeku woon sax bay bëgg a sol yére ndax suñu délégué marché dafa xew la tey. biig laa demoon kër day jaay. kon may ñaan ci yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam. seen ànd bii ñuy ànd. yal na leen yàlla seexlu ci cat. bu dee doomi tarixa Seex na Tijaan la. sus nekk ci tarixa Seex na Tijaan. mu bokk ak maam borom Touba. yal na leen yàlla la xal kat. amiin. kii nag sama doom la di jama. mooy sama taaw. mu ànd ak Ndeye Ndiaye ñu nekk ay xale. di ànd di bëggante. ba léegi si. Ndeye Ndiaye nit ku baax ku mu am indil na ko jam. lu mu xam ci lu baax ñëw du daw. su boppam mettee sax lalu jama dellu koy tëddee si. xoolul kenn gisul kenn ku dul jama. bëgg jama def ko doomu ndey musuma dégg ñu werante. fii de sanoom la. doomu aadama bu nekk fii ñëw. waaye moom mii ni ma ko def ci sama xol. ak Sëriñ Babacar Si ma yaakaar. def ma ko kenn ci benn xol. ndax nag moo ma ko ji. moo ma ko won bët ba muy xool yaay moom la may xool. kon yal na ko yàlla la fal ca. lu muy jeex ci sëyam moo ko xam yal na ko suñu borom won. ndax bëgg na jama teg na ko place fonk na ko. jamaa xutti moo ñaw lu mooy def lépp. waaw lu mu bëgg a def sama yoon nekku ci. dara ump ma ci jama lépp yow la. xew yi li muy rëy lii lépp jamaa ko def. yow nag Njaay Jaata. ñaw yëpp sama loxo dañ lay ñaanal yàlla. yàlla xëcc ci saw fan. ndax nag booy ànd ak xale yi. mu rafet ci yow la. ndax seen ànd dara ñaawu ci. man ba ma la dalee dégg xaw ma woon di nga ñëw sama kër gi yéen ngay def lu baax. di wax lu baax. di leen digal lu baax. dugaloo leen ci lu bon. digaloo leen lu bon. ba ma xoolee leen ci kàmb. toujours def leen ni def leen naa ngeen di wax. te lépp lu baax lay doon. kon yal na yàlla fay. yàlla doon leen sutura. ndax leen fa yàq eggul. kontaan naa. kontaan naa. jërëjëf. kontaan naa. maam kontaan naa. maa gën a kontaan naa. waaw. fu jox ko sama numéro. xanaa nag di ngeen wàcc seen caméra yi pare nañ. boo leen fi caméra waat.